xarale gi Cheikh Tidiane juriste asalaamaaleykum. delloo ziar. ñu ngi sant. tey ngi nii. merci beaucoup gis naa la. taal na micro bi Fallou yi. ayca merci beaucoup gis naa la. ayca ma bàyyi la nga nuyoonteeg mbokk internet yi. waaw xanaa di nuyu mbokki internet yi di leen wax ne namoon nañ leen lool fa tabaarakallaahu. donc kontaan nañ ci liñ ñëwaat après campagne wala après élection yi. donc di sant Fallou mi nekk ci réseau bu baax. fa tabaarakallaahu. am na solo bu baax a baax ñaan yàlla lépp luñ fi waxtaan yàlla na am njariñ. yàlla na am njariñ incha allahu rabbi ñu jukki li gën a fas ci actualité yi jëm ci biir réew ci biti réew daal di ko door ak élection yi nga xamante ni gisoon nañu ko nekkee le 17 Sénégalais yëpp génn dem voté ci jàmm dellu si waat ci jàmm waaye it gannaaw la nga xam ne rek mooy voté ba résultat yi nag fi ñu toll nii résultat final yi génnagul waaye résultat provisoire yi actuellement moom la ñu daal di yor. ñu gis ni ki nga xamante ne moom Ousmane Sonko fi ñu toll nii wax ci bëri na loolu ci moom ñii naan Ousmane Sonko ndax dafay rester premier ministre wala Ousmane Sonko dafay daal di génn fii ci primature daal di wutali assemblée nationale daal di fa nekk njiit la Cheikh Tidiane. waaw laaj ji samp bëri na ci loolu. Ousmane Sonko en tant que premier ministre. wala Ousmane Sonko en tant que président de l' assemblée nationale lan nga ci gën a gis. waaw xam nga tey jii loolu jàngat bi mu laaj mooy da ngay def attention. da ngay def attention balaa ngay avancer am na loo xam ne boo ko jàngatee rek dina la mën a permettre nga mën a xam lan moo war a mën a ñëw. xam nga tey jii. oui. bi Ousmane Sonko gagné élection yi. mu gagné ko ci anam boo xam ne masta am fii ci Sénégal. oui. depuis maanaam boo waxee Senghor Mamadou Dia. jaaree ci ñoom Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñëw ba ci Macky Sall. lii Ousmane Sonko def amul la kenn ci ñoom koo xam ne mas na ko def. maa la wax en l'histoire politique masul am. c'est une première. c'est une première. comprendre oui. léegi ku mel noonu tey jii am na choix su ko neexee il est dans l'embarras du choix. su ko neexee tey mu nekk président de l'Assemblée nationale. su ko neexee mu téye PM bi ba léegi. mais attention dafa am ñoo xam ne soo leen déggee ñu choisir rek jëlal beneen angle bi. waaw parce que am tey jii dégg nañ ko ci mel ne Alioune Tine wala dégg nañ keneen ak keneen. ñu ne Ousmane Sonko donc jamono ji li mu war a def mooy nekk président de l'Assemblée nationale. say noonu bu ñu la jëlalee position rek bàyyil position boobu nga jël beneen. Alioune Tine noonam la. ñoom ñëpp si lañ bokk. ñoom ñëpp parce que. benn affaire faaw nga xam ko. ñoom li leen arrangé la ñuy wut. képp ku dégg mu naan Ousmane Sonko na dem assemblée nationale nekk président de l'Assemblée nationale mooy li ko arrangé nekkul Ousmane Sonko mu continuer ci exécutif bi parce que arrangé wu leen ñoom buñ sañoon dañuy gën a mën a jàkkaarloo ak président de la République Diomaye Faye bu dikkee ñoom lépp lu ñu mën a lijjanti ba koo lijjanti parce que séparation des pouvoirs day am. te am na. xam nga buñ installé n'est-ce pas assemblée maanaam installé député yi donc président Ousmane Sonko bu fekkee moom mooy président de l'Assemblée nationale autrement dit que ne moom ci beneen institution la nekk. maanaam séparation des pouvoirs séparation des institutions nekkatul ci exécutif bi boobaa dafay nekk ci législative bi léegi ñoom ñi xam ne donc Ousmane Sonko da leen daan déranger ci exécutif bi boobaa dañuy am possibilité pour mën a jàkkaarloo exécutif bi ba lépp luñ bëgg vraiment daal di koy am. léegi nag loolu tax instant bi ñu jéem a piéger wala di jéem a anticiper. ku nekk di génne xalaatam naan li gënoon mooy président Ousmane Sonko dem nekk président de l'Assemblée nationale loolu moo leen arrangé mais du li gën. d'accord mais ñoom li gën ci ñoom li leen arrangé moom la ñuy wax jamono ji. président Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ toog ñoom ñaar dinañ waxtaan. dinañ waxtaan ñu xool li gën ci réew mi. te gëm naa ne loolu la ñuy def lépp loo xam ne président Ousmane Sonko jël na ko comme décision. ne fii day continuer en tant que premier ministre wala dafay dem en tant que président de l'Assemblée nationale. gisal ne moo gën ci réew mi. mais du ñi may dégg ñuy wax ni ñoom li leen arrangé la ñuy wax jamono ji. waxuñu leen lu dul li leen arrangé. mais tey jii supposons. président Ousmane Sonko ni moom dafay rester en tant que PM. premier ministre waaw te man loolu laa bëgg sax. mu rester en tant que parce que bëggoon naa la laaj sa position. très bien man li ma gis mooy. mu rester en tant que premier ministre. mu rester en tant que parce que bu ñu fàtte ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. laajaguma la lu tax. lu tax. waaw waaye ma laaj la lu tax laaj ma lu tax. Cheikh Tidiane lu tax. waaw très bien soxna Ndeye Assou journaliste bu mag bi. bu ñu fàtte ne président de la République. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. dafa waxoon ne dafay renforcer n'est-ce pas les pouvoirs du PM. oui
maanaam pouvoir premier ministre bi dafa wax daf ne koy dañ yokk. koy renforcer donc mënu ko renforcer te jaaroo assemblée nationale autrement dit que ne président Ousmane Sonko lii gën a probable mooy day continuer en tant que premier ministre ñu renforcer ay pouvoir am à travers l'assemblée nationale comprendre du coup loolu nag du arranger nag opposition bi du arranger ñeneen ñi xam ne vraiment société civile bi lañ daan nekk di am lu ñu daan bëgg te mënuñu ko am parce que nekkuñu président Ousmane Sonko maanaam ci gouvernement bi maanaam arrangé wul opposition bi arrangé wul keneen ak keneen ak keneen parce que su si jógee donc liggéey bi mu commencé woon maanaam liy jëm ci wàllum yenn dossiers yi xam ne teewoon na ko pour ñu càmbar ko pour ñu liggéey ko dossiers yooyu mën naa suuxe après parce que li mu ci maîtriser waaw li mu maîtriser instant bii nii ci dossiers yi moo bari te li mu pare pour liggéey ci moo bari depuis bi ñu ñëwee au pouvoir ba président Ousmane Sonko nekk premier ministre ba léegi lu bari ci loolu dossier mu ngi commencé leer lu bari ci gouvernement bi mu ngi commencé leer reddition n'est-ce pas des comptes yi mu ngi commencé leer le fait de réduire n'est-ce pas le train de vie de l'État ak aussi li mu imposer ministres yi ba ministre yi dem ba xam ne ñoom ci gouvernement bi nekk nii du gouvernement caaxaan parce que ki leen jiite du caaxaan kat muy président Ousmane Sonko loolu nag instant yi dafa déranger ñenn ñi moo tax buñ sañoon day dem fële léegi man assemblée nationale xam nga la laa fa gis loo fa gis li ma gis ko li war a am assemblée nationale sama gis-gis sa gis-gis buñ fàtte ne am nañ Amadou Ba waaw bu Thiès El Malick aussi tamit ci lycée la bokkoon c'est important oui man li ma gis jàngat bi ma ci am mooy Amadou Ba dafa nekk nit koo xam ne dafa nekk intellectuel boo xam ne dafa juriste la Amadou Ba juriste la te maîtriser na loi maîtriser na loi maîtriser n'est-ce pas kii nu mu tuddi loi organique bi maîtriser na règlement intérieur assemblée nationale te maanaam tey jaar-jaaram te jot na jaar assemblée nationale jaar-jaaram ak compétence am ak expertise am may na ko tey ji vraiment mu jiite foofu ci assemblée nationale parce que am na expertise boo xam ne waaw am na expertise boo xam ne permettre na ko jamono ji mu jiite n'est-ce pas assemblée nationale moom Amadou Ba mu Pastef te sama gis-gis Amadou Ba mu Pastef moo war a nekk président de l'Assemblée nationale sama loolu nga gis yow waaw léegi groupe parlementaire parce que loolu lépp Ousmane Sonko moo koy nommé Ousmane Sonko mooy wax ku ko neex mu nekk n'est-ce pas président de l'Assemblée nationale su ko neexee mu ne Amadou Ba la su ko neexee mu ne keneen su ko neexee moom la donc tey ji président Ousmane Sonko su nekkee su waxee Amadou Ba ne Amadou Ba mooy nekk n'est-ce pas maanaam Amadou Ba mu Pastef mooy nekk président de l'Assemblée nationale man maa ngi gis El Malick Ndiaye maa ngi gis sama gis-gis laay wax man gis naa ne xëy na remaniement mën naa am maanaam El Malick ministre gi mu nekk mën nañoo tekki tànk xaw ma ndombal tànkam foofu mu bañ a nekk ti ministre nekk président du groupe parlementaire bu Pastef foofu ci assemblée nationale loolu sama gis-gis la man it ñoo bokk gis-gis waaw gis naa ne maanaam El Malick ministre bi mu nekkoon xam ne dafay wàcce nekk assemblée nationale nekk président n'est-ce pas du groupe parlementaire de Pastef foofu noonu léegi poste bi mu yoroon en tant que ministre am ñeneen ñooñu ko mën a jox dëgg la am na ay ndaanaan yu fa nekk bien sûr ay borom xam-xam ay Déthié Fall ay borom xam-xam lañ bien sûr ay Boubacar Camara ay borom xam-xam lañ bien sûr donc loolu sama gis-gis la ci mbir mi comprendre tey jii nag moo tax ma ne ñii di wax naan buñ sañoon Ousmane Sonko mooy nekk président de l'Assemblée nationale ñooñu dañuy bëgg Ousmane Sonko pousse pour ñoom ñu mën a jàkkaarloo exécutif bi parce que xam nañ ne bu dee président Diomaye rek am na yoo xam ne du ci wax wala am na yoo xam ne du ci dugg léegi bu dee président Ousmane Sonko daf leen di déranger duñ mën a am vraiment benn accès ci exécutif bi donc en grosso modo par rapport ak question bi ma posé man gis-gis gi ma ci am mooy président Ousmane Sonko dafay rester en tant que PM parce que président de la République dafa waxoon ne dina renforcer n'est-ce pas les pouvoirs du PM léegi pouvoir yooyu fan nga koy renforcer foofu ci assemblée nationale parce que faa nga indi benn loi boo xam ne dañ ko fay voter comprendre léegi assemblée nationale ci boppam li ma ca gis mooy Amadou Ba bu Pastef bu Thiès nekk président de l'Assemblée nationale dara may ko nag lu dul compétence am ak expertise bi mu am xam-xam bi mu am ak jaar-jaar bi mu am te nekkoon na député ak ni mu maîtriser loi yi muy loi yëpp moo xam constitution bi wala loi organique bi wala foofu règlement intérieur bi lépp la maîtriser donc ma gis El Malick mu war a mën a nekk n'est-ce pas président du groupe parlementaire bu Pastef am na solo tey bu ñu saytoo kàddu yi Alioune Tine bi nga xamante ne nee na Ousmane Sonko yow daal nga demoon nekk président de l'Assemblée nationale moo gën ndax premier ministre à tout moment mën nga tëb demit ni mun na am dualité entre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni sax Ousmane Sonko boo nekkee président de l'Assemblée nationale ci ngay gën a libre le président du la gêner di nga mën a amal sa liggéey le président aussi dina mën a amal liggéeyam nu mu waree maanaam Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye boobee ñuy wax kenn ku ci nekk dina fësal kan moo yor réew mi exactement. c'est que loolu li nga ciy comprendre mooy saytaane mu ngi ci maa ngi jégalu ci kàddu mais c'est important saytaane mooy lan ñuy wax. Alioune dafa saytaane apologie jaxase ay nit la ñuy wax nii. maanaam loo xam ne dañ bëgg fi mu ne dualité dañ ko bëgg imposer par force. duo la xam nga duo bi lañ bëgg jël def ko dualité ñoom. d'accord.
ñoom Alioune Tine ak keneen ak keneen. duo bu am mooy ñaari nit ñoo xam ne ay doomu ndey lañ di liggéey. donc ñu xeex ñoom ñaar pendant des années. ba suñu borom dogal li mu dogal bañ accéder au pouvoir. ñuy continuer di xeex ba suñu borom joxaat ñu assemblée nationale. léegi ñi ma lay wax noonu les mécontents. ñi xam ne dañ daan dund ci xaalisu nguur instant bi mënuñu am accès boobu ndax lan am na ku taxaw nekk premier ministre te ñoom xam nañ ko kenn ñemew ko ci ñoom. muy président Ousmane Sonko. jamono ji li leen arrangé mooy wax di def des jeux de mots. mooy dualité di indi ay jeux de mots pour tàqat leen ñoom ñaar pour bëgg coûte que coûte. président Ousmane Sonko dem assemblée nationale pour ñoom ñu mën a jàkkaarloo président Diomaye Diakhar Faye. waaye li ci war a am comme décision nañ toog rek parce que ñoom ñaar nañ ci waxtaan. ñoom ñaar président Ousmane Sonko ak président Diomaye dinañ toog waxtaan ci loolu. mais li nga ciy comprendre mooy. kii nekk fii wala kii nekk fële signifié wul ne vraiment kii mooy jiite réew mi wala kii mooy jiite réew mi ñëpp xam nañ ne président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Ousmane Sonko wax na ko keroog moom mooy jiite réew mi mooy président de la république du Sénégal. kon luñ bëgg di jouer avec les mots. moom mooy président de la République du Sénégal ñu élire ko à 54%. comprendre suñu borom dogal tamit président Ousmane Sonko demal moom kese demal boppam demal ci bannière Pastef dem élection législative